ba tey ñooy fi tàkku saanu Babel ñu taxawaat ki nga xam ne mooy Girif Diouf Girif Diouf laa tudd Girif Diouf. mantane changer liggéey nga bañ. mais yow barki Serigne Touba Girif Diouf laa tudd waaw. waaw mais da ngeen bàyyi ma wax ko man mën naa ko waxal sama bopp. Voilà kii Girif Diouf ñu gis la fii si tàkku saanu Babel ana lan waaw. ana lan mooy sa teewaay. man danga may laaj xam naa ne yaa ngi ciy xaar man dama nekk nit koo xam ne ñu bëri dañoo foog ne dama dër fekk nekkul ne dama dër man nii laay waxee normalement waaye tey sama teewaay ci tàkkusaanu kii bi Grand Théâtre bi ci événement Babel bi dafa nekk loo xam ne lu ñu war la ñun. non kii Girif yow da nga. non dëruma man jusque nit ñi li ñu dul comprendre mooy affaire vidéo yi mooy tax may dërlu mais man nekk mu nit ku dër. mais yow yaa ngi di respirer loolu moo du yoon. man à partir de maintenant na ñëpp xam ne ki dër ndekete moom mu ngi nii man li ma leen ci mën a wax mooy mën naa wax 5 minutes yoo xam ne kenn du sentir dama dër mooy man Girif Diouf ñëw naa ci tàkkusaanu. yaay. Babel bi événement la boo xam ne ni am na ci ñoo xam ne suñu fi ñëwee ñu invité leen c'est parce que dañoo ñëw ci. Girif li mag vision mooy rubé nii lii du yoon ñun dañuy liggéey ñun nii mel nii mel. du problème yow nii nga mel moom nii la mel man ñëpp xam nañ ne dëruma man ñëpp xam nañ dëruma genre sama CD dafa tax suuf yow CD daa damm. dafa xoos yi mën naa xoos yaa dammle man dëruma man ni may waxee nii c'est parce que nii laa juddoo xam nga feeling kay nag feeling la non loolu daa am M moo tax man ñëpp xam nañ ne sama problème bi gën a rëy sama àdduna M la waaye daal li ma ci mën a wax waxal Marakis. xam nga la man non da nga war a waa léegi waxal ma firi da nga war a fliyaat sa bopp da nga dër wala ni da nga dër mais nekk bu nekk fi di respirer bi ca jarul léegi man waxal Marodi waxal nee na man pour ma wax Marodi yàlla xam ne wax naa ko Marodi mais nag jigéen bu dër ñaaw na nag mais man nag vibré wul de day yëngatu comme oto ndaraan bu yéeg ci ay béton coupeel mënul wax dafa dër yow dégg naa ba nga nekk xale yi nga doon coupeel